أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. suñu waxtaanu tey mu jëm ci wàllu wér-gi-yaram insha allahu taala, mooy la santé, muy li ñu tuddee sihhatul jismi. ak yeneen jotaay yoo xam ne wala yeneen mbir yoo xam ne buñ ko waxtaane maye danañ ci yàgg, muy ay dem ay mawduxaat. suñu waxtaanu tey nag dañ koy tàmbalee ci li ñuy tuddee al fulfulul xaara, te mooy kaani xeeñ wala kaani doom bi. kaani xeeñ wala kaani doom bi, yenn ci njariñ yi ci nekk ak nan nañ ko mën a jëfandikoo ba mu jariñ suñu yaram, nan nañ ko mën a jëfandikoo ba nga xam ne dana faj feebar yi te duñu gaañ, ak ban kaani moo baax. suñ ne ban kaani moo baax, muy kaani xeeñ bi ñu xam. loolu nag kaani sadam bokku ca, kaani guwaana bokku ca, kaani yi ñu tudde ay këcëb wala xeet yooyu nga xam dañ koy fabriqué bokku ca. maanaam kaani xeeñ local bii ñu xamoon dafa jekk ci réew mi, xam ko ci àdduna bi, nga xam ne lu yàlla saxal la waaye doomu aadama duggalu ci loxoom. ak kaani doom bi nga xam ne tamit dafay sew tuuti. yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, tuddul leen ci ay njariñam. ku ci am ay question tamit boo ko dugalee te temps bi may ñu ko, ñu mën caa tontu incha allahu taala. waaye daal waxtaan mi ngi jëm ci wàllu wér-gi-yaram, mu waxtaane gàncax boobu muy kaani ak yi ci aju. suñu ko temps bi mayee ñu jàll ci beneen pàcc, suñu ko temps bi muy ñu yem foofu ba jëmi jamono. képp ku am ab laajte bu jëm ci wàllu wér-gi-yaram bu ca suñu xam-xam yeggee daañu wax la ci xam-xam jàngale. waaw, xam-xam baywul dara. te feebar yi tamit li ñuy bari garab yi leen di faj ñu leen ëpp fuuf bay may. bu feebar yi doon junniy feebar, garab yi faj ay million la. baaxug yàlla ak yërmandeem ci la wàcc lépp luy faj doomu aadama, lépp luy tax mu dund ci jàmm, lépp luy tax mu wér, yàlla def na ko fi. kon wa xadara fiha axawaataha fi 4 ayaamin sawaan li saa'iliin. kon faj lu am solo la, waaye nag ci gàncax. tadaawu bil ahsaabi, daawu mardaakum bil ahsaabi. loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngale xam-xam ba mu yegsi fii ba tubaab yi jël ko, ñoo ko doon jàngale. tubaab yi ay jamono dañ doon jàngi ci réewu penku yi, jàngi fa am xam-xam. léegi la waaye lu mat 4 téeméer ci ginnaaw, tubaab yi xew tey dawuñu wax ci wàllu faj ndax maîtrise wuñ ko, xamuñu ko woon. moo tax boo dellee ci ñoom Farabi, ñoom Ibnu Sina, ñoom Ibnu Shatir, ñoom Al-Biruni ak ñu mel ni ci ñoom, jàngale nañ ci faj loo xam ne ba tey sax buñ ko xaajee 2 xaaj, 2 mën naa ne kenn laalagu ko. waaw, kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa ansalallahu daa illa wa ansala dawa. amul benn feebar maladie bu wàcc ci kaw suuf lu dul ne yàlla wàcc na gàncax ku koy faj. kon wàllu gàncax yooyu su nit ñi bëggee wér fokk ñu dellu ci. te sunu mag ñi fi nekkoon ci réew mi bari xam-xam torop, day nitu yàlla ñëpp,
ba jamono gënee baax lépp ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi gàncax yi dong la doon fajoo wéroon pileg muy ci wàllu garab meññeet ak bu mu ci mën di doon. kon tey suñu waxtaan mi ngi jëm ci wàllu kaani nag suñ ko waxee mooy kaani bi ñuy ji muy kaani xeeñ muy kaani doom ci kaw nag ñu bay ko mbay mu baax waaye kaani yi xew léegi moom waxuñu waaw kaani yi nga xam dañ koy dolli. kaani bokk na ci yi tax nit ki am cawarte pour mën a liggéey pour mën a jaamu yàlla pour yeneen. lu baax la torop tamit ci wàllu jigéen ñi ñu bëgg am doom bu ñuy jëfandikoo kaani di ko boole ci li ñuy lekk daf leen di permettre may seen sadid yooyu deret di mën a wëndeelu ci yaram wi. bokk na ci li sawarloo nit ci jaamu yàlla moo tax nitu yàlla yu bari fonk ko daa ko jëfandikoo moom kaani. waxuma nag li ci science jàngale nii rek nga xam ne science dem na ba àdduna dox matériel am lu ci nekk ñu mën koo gëstu ci laboratoire yi mën koo gëstu ci xoolukaay yi ba gis ne nangam ak nangam moo tax bépp xam-xam bu ñu doon wax rek tey la gën a wér li ciy wér tey la gën a wér ndax xoolukaay yu mujj yi. kaani bokk na ci liy reesal aw ñam bu fekkee da nga koy jëfandikoo waaye jëfandikoo nag lu yam nekkul loo xam day ëpp nit ki day lekk lu yam ci kaani te loolu dana tax bu lekkee mu rees. bokk na ci liy rey ay saan kaani dana faj estomac dana faj ulcère dana faj cancer dana faj yëpp waaye nag ci kaw nañ ciy jëfandiku. xayrul umuri awsatuha yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam lépp lu mën di doon la ca gën a digg doomu moo ca gën a. kon loolu muy lu jar a bàyyi xel ci bëgg a wér yaay jël say responsabilité xool gàncax yi ñu war a jëfandikoo nga di ko jëfandikoo bu fekkee bëgg ngaa wér moo tax nga mën a wér. kon bokk na ci njariñal kaani maanaam day tax sa gis-gis leer sa gis-gisu bët. bokk na ci liy leeral deru yaram. bokk na ci liy tax sa yaram du ëpp ba toll ci yenn yi nga xam day aajoo ngay régime wala yu mel noonu. lekk kaani bokk na ci liy faj bopp yi di metti. bopp yi di metti mooy li ñuy tudde assodah ay xaaj la nag. asodaaxu nis yi dafa am mooy koo xam ne xaaji bopp bi rek mooy metti wala koo xam ne bopp bi léppay metti ñu tudd ko ashaqiqa. waaw bokk na ci liy dox diggante nit ki maanaam dafay def li ñuy tudde contre cancer. waaw antibiotique la boo xam ne day fekk yi tax cancer di am. bokk na ci liy jox nit ki mu am goût. waaw maanaam day soom day yeewu rek naqari deret wala nga toog yenn moment yoo xam ne yenn naqari deret loolu tamit kaani da koy saafara. kaani xeeñ bii ñu xam da koy saafara. bokk na ci liy dëgëral appareil bi nga xam ne bu paanee lépp paan te balaa benn jàngoro dal moom lay attaqué ñu ngi tudd jihaasul manaha. appareil immunitaire boobu nga xam ne même bu la feebar dal wala virus moom lay attaqué bu ko xasee gañe rek day gañe mboolem garde corps yi nekkoon ci yaram wi. appareil bi tam dafa am ay garde corps yu koy aar ñu tudd jihaasul manaha. lu am solo la. waaw appareil immunitaire boobu bu xasee yàqu nit ki feebar yëpp mën nañ koo dal booy lekk kaani da koy aar. mboolem xeeti romantisme yi dal nit tamit bu nit ki jëfandikoo kaani xeeñ wala kaani doom bi ci lu yam nag lu digg doomu di ko boole ci li ngay ndekkee ak li ngay añ ak li ngay reere day dox diggante nit ki ak mboolem xeeti romantisme yi ngay dégg. bokk na ci liy tax nit ki du seere. bokk na ci liy tax nit ki du jël sedd am ñoo xam dañuy liw fu ñu toll wala ñu am problème mu sinusite boo xam wala ñu am problème mu soj bu dëkk nañuy jëfandikoo kaani xeeñ bii. bokk na ci njariñal kaani. waaw bokk na ci lujum yi nga xam ne ñu ëpp vitamine C. vitamine C ñëpp xam nañ li muy jariñ ci yaram. vitamine C moom bokk na ci yi ko ëpp ci mboolem xeeti lujum yi. waaw bokk na ci yi dox diggante nit ki ak manki deret. kaani am na li ñuy tudde potassium. waaw moo tax boo ko jëfandikoo ñaareel tension mën na la bañ a dal mën na la bañ a yeb.
mën nga am tamit xol bu wér boo xam ne yenn maladie yi du ko dal moom kaani xeeñ wala kaani doom bi. am na lu ñu tudde alxemdu folik bi nga xam ne ñi am doom ñu ëmb daf leen di aaral loolu ñu ëmb bu dee jigéen buñ tolloo diggante te di ko lekk lu yem day aar seen loolu ñu ëmb muy doom ci waaw aar la yow mi ko ëmb waaw. am na vitamine B6 bu am solo la kooku mooy tax sa yaram machine yi mën a togg deret ji waaw pour vitamine B6 boobu bu amee ci bépp ñam bu mu am nga di ko jëfandikoo day tax sa deret mën a bari day togg li ñuy tudde kurayaatu dam yi nga xam ne mooy tax hormone yi mën a dund mën a transférer bépp njëriñ pour yóbbu ko ci bépp cër ci cëri doomi aadama wala bépp dig-digal ci yaram doomu aadama wala sadit. buy nit ki jëfandikoo ne bokk na ci liy dëgëral ay yax ndax dafa am calcium te calcium dëgëral yax rek lay jariñ moo tax ñu koy taamu ci ñam yi waaw. ak yeneen yu bari day dox diggante nit ki ak pata maanaam nit ki ñi xam ne yoo bañ seen yaram ëpp dañuy jëfandikoo kaani waaw ak yeneen yu bari waaw. am na yeneen xeeti matière tamit yu ci nekk ay bokk na tamit liy régler suukar moom dafay organiser suukaru nit ki ci yaramam ci deretam moo tax ñaare nga koy jëfandikoo pour nga am jabet du yomb. kaani xeeñ nag laa wax wala kaani doom bi waaw kaani xeeñ wala kaani doom bi li ci nekk ci ay njariñ moom kenn mënu la xam nu toll ndax boo maanaam 100 grammes boo ko nu jël tey lu mel ne ay grammes ci njariñ la kaani 100 grammes boo jël ci kaani 92 si ndox la surtout kaani xeeñ bi 92 si ndox la ci 100 grammes boo jël mu door a ñëw nag ci yeneen yim am 100 grammes boo jël ci kaani xeeñ 40% yi ay ferñeent la waaw bu dee carbohydrate yi ci 100 grammes boo jël ci kaani xeeñ àgg na ci 9 grammes virgule 46 bu dee protéinate yi 100 grammes boo jël 2 grammes yi protéinate la waaw bu dee sodium 7 milligrammes xam nga sodium wut ëpp ci ak lekk ci aw meññeen wala dara bu dee potassium bi 340 milligrammes la ci 100 grammes boo jël vitamine A 59 microgrammes la ci 100 grammes boo jël ci kaani vitamine C 242,5 milligrammes kon nga gis ne kaani njariñ yu bari la làq waaye nag ki koy jëfandiku mu di ci jël lu yam su fekkee daa bëgg a wér waxuñ ne kaani baax na rek nga dem lekk ci lu ëpp mën naa yëngal sa estomac mën naa yëngal sa ulcère au lieu que mu faj ko da koy yëngal kon lu yam nga wut sa kaani xeeñ booy lekk pajal ko ci wala nga koy toggaale ci ñam yi lu baax la ci wàllu wér-gi-yaram su ko nit kiy jël lu yam day faj ulcère day faj estomac day faj yëpp waaye ci kaw mu nekk lu yam waaw. kaani dafa am li ñuy tuddee rawxaaniya mu lay disponible pour nga yaram yi mën a sawar bokk na ci liy tax boo koy lekk bi jaaw du la yab bi jaaw surtout ñi amee feebaru bi jaaw nga xam ne amul yenn aasi ba seen karaw yi weex tàll ak bi jaaw kaani day faj loolu. nii ndox mel nga xam ne dañ koy jël ngir mën a jàpp ngir mu mën a disposer suñ cër yëpp pour ñu gaaw a mën a am contact ak jaamu yàlla kaani xëy noonu lay def moo tax ci jikko wala defar ko moomu kaani xëy day laaj ak set laaj ak sell day bañ daal yu tax wala sobe wala jigéen gu setul di dugg ci tool yi bu ko may kaani gi day xaru moom kaani xeeñ waxuma kaani doom bi kaani xeeñ laa wax. loolu kaani xeeñ bi man nag ci faj kaani doom bi tamit mën na ko waaye ci kaw ñu saytu ko ñu bàyyi ko xel bu baax. kon lii mooy li ñu doon tey ci jariñul kaani ci ki koy jëfandikoo bu dee kaani doom bi nag day aajowoo nga tànn ko ba mu set nga dëbb ko ba mu mokk soo ci mënta rax dara lu dul xorom ba tey baax na waaye dem boole ko yeneen ak yeneen nag moom njariñe mën naa bañ a demee noonu waaye daal jëfandikoo kaani yi ñu wax yépp mi ngi ci wàllu xam-xam ci wàllu science ñu bàyyi ko xel waaw.
dana faj bépp góom bu ne ci biir ci kaw bu yemee, dana faj cancer ci kaw bu yemee, dana faj ulcère estomac gastrique yëpp ci kaw nga koy jël lu yem. rawat na kaani xeeñ bi ñuy pàccal muy am ndox, waxuma kaani sadam, waxuma kaani guwaana, waxuma ay kaani kajab yi wala ay soos kaani, waxuma yooyu de, kaani naturel. waaw yii mooy yiy faj, ñu bàyyi ko xel. waaw mooy yor wér gi yaramu boppam waaye du ko bàyyee kenn. lépp lu ko dal bu fekkente ne jëfandikoo na xelam ak xam-xamam mën naa mujj jolloo la, ndax wéradi yi li ñu toll li ñu bari garab yi faje ko te meññeet yi yàlla saxal tamit pour nit ñi mën cee faju la. loolu nañ ko bàyyi xel, garab yi pour faju la. te sëñ bi bu mënee tëj sa kii bi tuuti, waaw sëñ Ousmane bu mënee tëj sa micro bi tuuti bañ kii incha allah. waaw kay bu fe nit ki gàncax yi ngay séen pour faj tawat yi rek moo ko fi indi, te nit gàncax moo koy dundal, gàncax moo koy faj. gàncax yii ak dund la, yii pour faju la ak dund, yii pour faju rek. loolu tamit dafa mat a ràññeele, te itam waxtu wu nekk ngay bàyyi xel quantité bi ngay jël ci gàncax ak meññet bu mu mën di doon. nit tamit réew mi mu dëkk garab ya fa sax mooy garab yi ko dàq faj par rapport ak yeneen i garab yi réew. gàncax yi kenn xamu nu mu toll, li ci borom xam-xam yi wàññeegoon ay millions la ci ay garab yu bokkul. ñu bokk yi bokk ay famille, yi bokk cosaan, yi am bokk doon ay sët yu mel noonu comme ni ko nit ñi amee. man nga gis fukki garab nekk benn xeet, man nga gis fukki garab bokk benn askan, man nga gis 300 garab bokk. loolu lu ko waral mooy yërmaande suñu borom. waaw ndax nit ñi yàlla da leen bind andi leen ci kaw suuf wuutale leen, fi mu leen dëkkal tamit wuute. kon ku nekk garab yam na saxalal mooy garab yi lay faj. dawaawu kullu maridin bi xaqaaxi di ardi, loolu borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. nit garab yi réewam ñoo koy faj, xob yi réewam ñoo koy faj, reen yi réewam ñoo koy faj, ñoo ko gën a mën a faj. waaw kon loolu ñu bàyyi ci xel. bokk na ci ñi nga xam ne tey dañoo amee lu ñuy tuddee prostate, ma fàttaliwaat ko, nañu wut doomi naajo. doom yi da ngay ngëb sa loxo, ngëbaat ñaari ngëb ngay ngëb ci naajo, nga sotti ko ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga upp ko 30 minutes, nga xenn ko naan ndox moomu. su la neexee nga doole ca kuddug lem, bu la neexee nga doole ca kuddug olive, huile de olive mooy diwu olive. soo koy def noonu, bu dee kii xolam di metti ñaareel wala muy yëngu léeg-léeg, wala ki amee prostate, wala ki amee ay saan, da koy faj. ngëbal ci doomi naajo yi ñaari ngëb, sotti ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga upp ko 30 minutes, nga xenn ko. su la neexee nga naan ko noonu, bu la neexee nga def ci diwu olive, bu la neexee nga def ci kuddug lem, mais day faj prostate. naka noonu tamit li ñuy tudde pàkku lëg. jigéen ñi nga xam ne dañoo amee fibrome wala jafe-jafe butitu mu jurukaay, wala ñu amee ay wet yuy metti, wala ñu amee ndigg yu metti, foofu nag ñu góor a fi am. ndigg lu metti moom góor a jigéen a ci am, wet yu metti góor a jigéen a ci am. góor ñi nga xam ne dañoo amee prostate wala ñu amee jafe-jafe tuur ndox, suñuy tuur ndox muy tàng wala muy dagg-daggee wala muy xasaw wala muy yéexe ñëw, wala ñu tuur ba noppi muy des, nañu wut pàkku lëg, ñu peese ci 100 grammes, baxal ko ci 2 litres ndox ba mu bax ay yoon, ñu xent ko di ko naan par kaas, mu saafara loolu. ñu bàyyi ko xel. ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy tuddee colopathie ñi ko amee nga xam ne seen butit boobu moo am jafe-jafe, benn moo nangut a reesal, ñu ñaan ku mën a tëj micro rek mu tëj ko, ndax pour son bi bañ a dugg ci biir mbokk yi ne ci kaw kii bi. waaw kay macha allah. ki amee colopathie butit la gu mag buy ne ci doomu aadama, moo gën a rëy ci butit yi. dafa am ay feebar yu koy dab,
feebar yooyu bu ko dabee nit ki mën na koo sentir nu nekk xañ na tudd nañ ko ay yooni yoon du jar ñu ciy jaaraat. colopathie nag colon boobu na su feebaree la ñuy tuddi colopathie nga xam ne benn nit ki biir bi mën naa funki lool solu ngelaw buy dem woon ak ngelaw rek ay génn. mën na ko def tamit tàngooru yaram, mën na ko def tamit ay tiitaange léeg-léeg, mën na ko def tamit ay ñàkk yaakaar wala ay ñaaw njort, mën na ko def bopp buy metti. feebaru colon boobu nag ak feebaru siite, feebaru hémorroïde ñoo bokk ndey, yooyu yëpp ñoo bokk benn famille. feebar yi dañoo am ay famille. butit googu ci suuf butit gi su hémorroïde dal foofu lay dal, ndax nit ki bu lekkee aw ñam mu jaar ci mbaq yi jaar ci butit yi ñu togg ko reesal ko, li yaram yu soxla ñu jox ko foie bi, li ci des buy génn nga xam ne moom la war a dem wanag ci butitu colon boobu lay jaar tourné yéeg ci kaw wàccaat ci suuf door a génn. fi butit gi génn ci suuf nag même bu hémorroïde dal foofu lay dal. moo tax butit googu bu xasee feebar nit ki mën na amee hémorroïde, mën na amee yeneen xeeti feebar. colon nag tawat su yaatu la, daanaka téeméeri nit yoo jël 90% yi mën na leen a dal. te itam nekkul ne tawat suy gaaw a rey la, waaye dafa mën a sonle, dafa mën a yàq dundu nit ki ci ay xalaat, ay njort yu demeewul noonu ak yeneen. bu yàggee boo ko fajul nag mën na indi yeneeni feebar yi muy indi nag moom mën na laa def dara. waaw kon lu jara faj la te jara bàyyi xel. moom nag ana nan lañ koy faje tudd nañ ba tàyyi signes yi nga xam ne moom lay def. léegi nag biiru colon bokkul ak biir boo xam ne problème mu res la, bokkul ak biir boo xam ne problème mu insuline la, mooy problème mu gàddaam. ñetti xeeti biir yooyu bokkul, dañ koy jaawale. da ngay gis koo xam ne dañ naan la bu sa biir rëyee rek ñu jàpp ne da nga am feebaru res, déedéet. wala ñu jàpp ne feebaru hépatique B la, déedéet. ñetti xeeti biir dafa am yoo xam ne benn bokku ci moom ci kaw màndarga yii. biiru colon nan lay mel mooy jëmmi biir bi mooy rëy solo air rek, booy demoon ak muy pompe rek te dara du génn. su yàggee mu def la seera su metti, wala boog mu def la maanaam biir buy jam di metti rek ci suufu naq bi ba ci kaw naq bi, wala léeg-léeg muy jàpp wet yi mel luy dox, wala mel day am luy traversé sa yaram ndax autour bi muy def wala tàngoor bi muy def mooy yéeg. am na ñoo xam dañuy jàpp ne sax daa am luy dox seen yaram. saa bu ñu jàppee ne am luy dox seen yaram nag dañuy dem ñu naan leen rab la et cetera, dañ laa jàpp, dañ laa liggéey dara feebaru colon képp la. moom noonu lay manifesté woo. léeg-léeg mën naa dem ba ngay gaaw a tiit, sa xol bi di battre bu gaaw, ngay gaaw a tiit, nga ba yàgg ngay ñaaw njort ci yu bari, ñaaw njort ci nit ñi, ñaaw njort ci sa bopp, ñaaw njort ci feebar yi. loolu nga jàpp ne moo la dal. léeg-léeg mu dem ba doo soxla lekk, doo soxla añ wala doo soxla reer. man nga dem ba yàgg mu jekki génn la ci nit ñi, dootoo bëgg dara, beru rek ngay bëgg, tëju ci néeg yi wala mere nit ñi wala mel noonu. kon feebaru colon signes yi muy joxe dafa bari, ànd ak nag biir bi rëy. lii mooy feebaru colon. bu dee nag problème mu insuline la nit ki am, nga xam ne problème mu suukar la, biir bi du rëy yéeg, day rëy wàcc def ay dànk mel ni sàmbareer bu peer, noonu lay mel. boobu mooy biiru koo xam ne cër bi war a togg suukar si dafa am jafe-jafe, wala suukar si dafa bari ci sa deret ba ëpp, ba day wàcc sa biir bi, day xaw a rëy ba nëpp wàcc ba nëpp yaatu. loolu mooy biiru koo xam ne insuline yi moo am jafe-jafe. bu dee koo xam ne nag problème mu foie la am, biir bi day rëy ba nëpp def ay tupp ba nëpp mel luy soon, bët yi di soon, waaye biir bi mën naa bañ am air. waaw mën naa bañ a sax seere, waaye teewul biir bi day rëy lool rek. su lekkee su lekku danaan foddu, moom foddu lay def foo ko fekk. biir bi da mën a bañ a yuux. loolu mooy biir boo xam ne problème mu cœur la, maanaam problème mu foie la, res mooy def noonu. ànd ak nag mel lu soon def ay tupp maanaam mel ni ay heure. boo woowee sa mbuum bi da ngay biir bi day rëy ba noppi def lu mel ni ay heure. waaw bu def yooyu mooy ñetti xeeti biir yi nga xam ne jar na bàyyi xel pour nit ñi ñu bañ koo jaawale. léegi nag colon boobu ki koy faj dafay aajowoo ñetti mbir. bi ci jëkk mooy semaine bu jot war nañ nàndulu ci lay duur, nga ngëpp ñaari ngëpp ci sa loxo ci xobi lay duur, xobi
ngëb ngëbub bisaab mbaa nga ngëbub daqaar nga tàngal baxal ñaari kaasi ndox sotti ko ci ub ko ba julli timis ba noppi jëm gee guddi googu tamit bu reer nga naan ko loolu war nga koy def chaque semaine boo ko naanee ba xëy suba nag la gën mooy nga wut laax wala sumbi bu ñor xomm nga door koy jëfandikoo loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi war ngay lekk pom bala ngaa tëdd donte ñaari pom la parce que lu baax ci kono la waaye lu baax ci hémorroïde la nga di ko jëfandikoo ñaari pom waxuma nag yeneen ya mi fajaale moom. war nga tamit am xobi laurier ñetti xobi laurier yu nekk nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan par kaas te soo koy baxal nga rax ca tuuti ataaya comp bu ndab bu yam loolu mooy traitement yi nga xam ne moo jëm ci wàllu kono. war nga am tamit tàndarma ju tooy lu tolloo juróom-ñaari safurla lu tolloo 3 kilo nga wut diwu olive nga sotti ko ci di ko jël par 7 doomi tàndarma juróom-ñaari doom suba teel bala ngaa lekk dara soo ko jëlee nga xel ak kuddu ci diwu olive bi naan su ngoonee nga xelaat diwu olive kuddu naan tàndarma yoom benn yoon ko jël tàndarma ji benn yoon ko jël diir bi ngay jël tàndarma ji tamit aajuwul ngay jël leneen lu am suukar lépp loo doon jël te mu am suukar soo ko munta bàyyi na nga ko wàññi ba mu néew diir bi ngay jël juróom-ñaari doomi tàndarma yooyu dana faj kono bi dana delloo si butit gi muy doxe nam daan doxe ca système bu njëkk ba bala dara jotagut dana renforcer yaram mi jox ko énergie bu doy. léegi nag tàndarma dafa am tàngoor boo koy lekk mën nga jege seetlu ci sa yaram aw tàngoor subaa xam ne tàndarma yi moo koy def demal wuti naajo nga lekk ko wala nga baxal bisaab bu xonk di ko jël par kaas bu yam mu seral tàngoor woowu mais tàngoor du feebar tàndarma dafa tàng moo tax nit ñi tam bàyyi ko xel diir bi ngay jël juróom-ñaari tàndarma yoo tamit maanaam da nga mucc ci saytaane mucc ci njabar loolu moom yooyu waxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma indaale ko mu door a ñëw nag njariñ yi ci yaram wi ak yeneen yi dana régler butit yépp am laax mooy njooy yi butit yi soxla da lañ koy jox li yaram yi soxla tamit ci tooyaay da ko tàndarma la koy jox diwu olive boobu tamit di faj comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane di leen ko lekk di ko diwoo ñi ñee ko fi ba teg ci ne garab gu barkeel la yàlla ñëw suñu borom ne garab gu barkeel la min sajaratin mubarakatin shaytonatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudiu walaw lam tamsashu naaru nuur ala nuurin yahdillahu nuuri man yashaa ila axiril aaya kon diw gi dafa barkeel meññet mi barkeel ñu bàyyi ko xel lii mooy traitement ku amee colopathie waaw te même traitement boobu bu ko nit ki continuer mooy liy faj hémorroïde mu jeex lii rek la ñu ko laaj bari nañ moo tax ñu andi ci loolu kon nag bu amee ay questions yi mën koo tontu incha allahu taala bala temps bi di jeex loolu mooy li ñu indi woon tey ci wàllu. waaw asalaamaaleykum. kii boobu aleykum salaam wa rahmatullah.